أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. mbokki salaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. noo ngi yeesal sunu jébbal ak sunu taalube ak sunu cofeel ak sunu mbëggeel ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuuba xaadim rasul. di ñaan sunu borom doole ci suñu diggante ak moom yaakaar akuk wóolu akuk nawloo akuk doyloo akuk fonk akuk bëgg akuk sopp. di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen. ma def tënk bu gàtt rek ci texte boobu ma bind mu jëm ci majaratu andoor miin bi maana al mar'atu al mutasalsila galaxie andoor miin bi nga xam ne moo gën a jege suñu galaxie bii nga xam ne ci la jant bi nekk ak mboolem sayaaraat yi koy wër yëpp. jant bi ak suuf si ak xotaarit ak suhra ak miriq ak mustari ak soxal ak Pluton ak Neptune yëpp mooy système lumière bi système solaire bi ñoo ngi nekk ci galaxie bi ñuy tuddee majaratu darbu tabbaana. majaratu darbu tabbaana mooy galaxie tabbaana bi ci lañ nekk. galaxie tabbaana boobu benn galaxie la ci galaxie yi nga xam ne ëpp nañu 200 milliards galaxie ci li ñu gisagun ci wàllu science ci gëstu. sunu galaxie bi ku gën a jege mooy galaxie Andor miin. suñu diggante ak moom mi ngi nekk 2,250,000 années-lumière. 2,250,000 années-lumière. kon xam ngeen ne lu sori la te galaxie boobu ba tey ab galaxie la rek ci galaxie yi, ndax suñu système lumière bi maanaam bu guddi jotee am na benn biddiw booy seen ci penk bi jëm côté Saalum tuuti ñu koy tudde najmu sihra mooy wa annahu warabu sihra. biddiw boobu dañ koy gis guddi mu leer nañ ñi te suñu digganteeg moom 8 années-lumière la. 8 années-lumière nag loolu mooy 63,241 wahdatan falakiya mooy unité astronomique. kon lu sori la te diggante suuf si ak jant bi benn wahdatan falakiya leer gaa ngi koy daw ci 8 minutes. benn wahdatan falakiya mooy suñu diggante suuf si ak jant bi te suñu diggante ak biddiw bii ñu tuddee Sihra 63,241 années-lumière wahdatan falakiya la. juróom benn fukki junni ak ñetti junni ak ñaar téeméer ak ñeent fukk ak benn ci ay wahdatan falakiya mooy diggante biddiw bi ñu seen ci guddi gi muy biddiwu Sihra mooy najmul yamani nga xam ne boo demoon ca Kaaba ga koñ ba féete ak Yaman nga xam ne fa la Hajarul Aswad nekk biddiw bi foofu lay joxoñ. fii dañ koy gis yu guddi Sénégal. suñu diggante ak biddiw boobu ci sorewaay mi ngi ci juróom benn fukki junni ak ñetti junni ak ñaar téeméer ak ñeent fukk ak benn ci ay wahdatan falakiya di 8 années-lumière di 86,000 milliards. 86,000 milliards. juróom ñett fukki junni milliards ak juróom benn junni milliards suñu diggante ak moom. su léegi nag nga kon xam ngeen dimension boobu lu yaatu la te leer mi ngi daw seconde bu nekk 300,000 kilomètres par seconde lay daw. 300,000 kilomètres la leer daw par seconde. biddiw boobu su jógeen foofu di ñëw fii ndax leer mi ngi daw ci 4 années-lumière yi ak ñeenti weer kon juróom-ñetti weer nga koy xayma.
am na biddiw yoo xam ne ba leen yàlla bindee ba tey leer gaa ngi daw te ak seegul ci suuf si moo tax ñoom Albert Einstein menn di weddi rañaan gi ñoom dañuy xiyaas ci xel ndax dañoo xam ne am na biddiw yoo xam ne ba mu fenqee ba tey leer gaa ngi ñëw te boobaak léegi 13 milliards années-lumière maanaam 13 milliards année fukki milliards yi at ak ñett ba adduna bi fettee ba léegi ci xayma leer gaa ngi koy daw te ak segul fii ci suuf si te biddiw yooyu am na yu ko gën a sori léegi nag soo bëggoon a natt suñu diggante ak galaxie bii di Andromède mu nekk 2,250,000 années-lumière soo bëggoon natt da ngay jël 86,000 milliards kilomètres nga multiplier ko ba muy 281,250 fois juróom-ñett fukki junniy milliards ak juróom-benn milliard nga ful ko nga multiplier ko ba muy ñaar téeméeri junni ak juróom-ñett fukki junni ak benn ak ñaar téeméer ak juróom fukk ci ay yoon mu door laa jox suñu diggante fii ak galaxie bi ñu tuddee Majorette Andromède kon wa samaa banaynaaha bi aydin wa innaa la muusuun te teewul yàlla nee na day yàkkaliku mooy waxtu wu ne mi ngi gën a yaatu te lépp génn goo monde dimension bi ñu nekk te loolu lépp sunu borom ko bind moo ko sàkk moo ko moom kon bu yàlla joxoñee wa annahu huwa rabbu shihra lu mat a jàngat la kon nag naka monde ya nga xam ne amul dimension non kilométrage non année-lumière non rek ngay dégg ana monde àllaaxira monde non dimension la amul siifo amul sori amul calcul amul wàññi ndax rëyaay ndax monde bi ñu nekk rek ni mu rëyee suñ la ko doon misaal dañ naan la trou noir yi ñu fi gësagoon mat nañu 40 quintillions maanaam 40 milliards ci ay trou noir te 40 milliards yooyu ci ay trou noir boo ko xayma woon ci adduna bi ci kawnu bi ci univers bi mi ngi mel ni matu ci 1% ndax univers bi yi nga xam ne li ñu gisagoon ci univers bi man koo xayma àgg na ci 300 milliards 300 milliards années-lumière te 40 quintillions yooyu mooy 40 milliards yi trou noir yooyu matul 1% ci univers bi ci lañ ciy gis te yooyu yëpp boo ko doon xayma buñ ko jëlee woon ci adduna bi nga xam dafa jekki trou noir yooyu amatul mi ngi mel ni géej gépp nga jël ci benn toq ak liy des ci kawnu bi univers bi kon su borom li bind lu rëy la kon la xalqu samaawaati wal ard akbaru min xalqi naas ñu ngi nuyu ñëpp di siyaari ñëpp tënk bu gàtt ñoo def ci lool rek ñu xam ne Majorette Andromède suñu digganteeg moom 2,250,000 années-lumière la loolu mooy 86,000 milliards yu ñu multiplier ba muy 281,250 fois juróom-ñett fukki junniy milliards ak juróom-benn junniy milliards ci ay kilomètres yu ñu multiplier mooy yu ñu ful di ko ful ba mu ñaar téeméeri junni ak juróom-ñett fukki junni ak benn junni ak ñaar téeméer ak juróom fukk ci ay yoon mu jox ñu suñu diggante ay Majorette Andromède te Andromède moo ñu gën a jege naka kon 200 milliards galaxies yi ci des nga xam ne dañoo sori naka mo te lépp yàllaa ko res bind ko res ko di ko organiser di ko doxal nu mu ko neexee te kenn mënu ci dara kon nag sunu suuf su tuuti si ak ñun ñi ci nekk yàlla mu lijjanti ñu matul naanoona saaniya sax matu ko te naanoona saaniya mooy seconde bu ñu xaaj milliard xaaj kon wala yauduhu hifsuhuma wa huwa al-aliyyul azim qul man yakluukum bil-layli wan-nahari min ar-rahman bal hum an dikri rabbihim muhridun rek fi nekk qul man yakluukum bil-layli wan-nahari min ar-rahman bal hum an dikri rabbihim muhridun rek fi nekk kon yàlla dara réyul ci moom ndax yi ma wax yëpp ñu ngi ci monde dimension monde boo xam dafay nekk ay kilométrage nekk ay unité astronomique nekk ay farsaq falaki nekk ay barsik
nekk ay année lumière naka monde ya nga xam ne amul kilométrate amul ay siifo. ñu ngi tuubal sunu borom tabaraka wa taala di ñaan sunu borom def jàmm ak tawfeex ci réew mi di yeesal sunu jébbalu ak sunu taalibe ak sunu cofeel ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuuba xaadim rasul. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.